إني أرى من رجال الله في البلد كان مو في gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad شيخا كريما عظيم الفضل فاستلمي أستاذ واسمه أحمد المحبوب سيدنا كان مو في gën a sopp baayu Serigne Abdoul Aziz mu Serigne Sidi Ahmad si laqbuhu soxna Asi moo ko jur Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moo ko jur Serigne Babacar Si moo ko jur Umu Xayri Asi Serigne Moustapha Si moo ko jur Serigne Cheikh Tidiane Si mooy baayam Serigne Babacar Si ko jur Seydil Hadji Malick Umu Xayri Asi wa rahmatullah si Malick ñu ngi lay ziyaara bu baax di la jox sa wàccuwaayu maam di la ñaanal yàlla yen bi nga xamante ne sunu borom yen na la ko ci diine gi waaye ci sa kër maam yàlla na la ko borom bi téeñal boppam bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di la ziyaara bu baax di am mbégte nag ànd fi ak soppe yu tedd yi xaaj Ousmane Keita ak xaaj Malick Sey président mouvement jeunesse Tijane Malikite bu HLM njaboot yi doomu sëñ Abdou Pape Cheikh Mbaye ak sa do ak sëñ Babacar Ngom ñëw fi nag ci turu sëriñ Abdoul Aziz Ahmad nga xamante ne moom mi nga xamante ne dafa bokk ci cëru Ndakaaru waaye tamit daal di bàyyi xel lool njaboot maam Cheikh Seydi Hadj Malick waaw ba li nga xamante ne mag ñi daan nañ ko fi def ci ndigalu Serigne Sidi Ahmed si baayam muy gàmmu Serigne Babacar si mi nga xamante ne at mu jot dañ koy def fii muy gàmmu Ndakaaru ci Gueule Tapée dañ mi ne ma sañoon daal soxna Umu ngeen xool naka ngeen def ba dem yóbbul ko kartam jotal ko sunu ziyaara waaye féddalu ko tamit sunu cofeel waaye tamit gën ko wax ko ñu ngi koy bàyyi xel ci liggéey bi muy liggéey kër maamam ñu ngi koy ñaanal tamit loolu daal moo tax kàddu yi du gudd dañu ubbil sunu mag ji li ñu ubbil di Hadj Ousmane Keita nga xamante ne fu ñuy dem sëriñ bi ne Ousmane na leen magal dañu ubbi rek waaw kon fa tabarakallahu Ousmane waaw kon mbir yaa ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax si Malick di nuyu Seydil Hadji Malick xam naa ni di jéggalu sax wax dëgg yàlla toogaay bii ci kaw waaye sama am Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke dafa am lu mu waxoon dafa ne woon toog ci kaw aayul yëg ni yaa ngi ci kaw moo aay waaye yëg nañ ni ñoo ngi ci suuf macha allah ñu lay ziyaar bu baax a baax ni ko sëriñ Babacar waxee léegi lii de sëriñ Abdou moo ne woon moom moo bëggoon a ñëwal boppam ku ne xam na ko ku ne xam na seen yéeneem ci njabootam ku ne xam na yéeneem ci képp ku sant si macha allah waaye ñu ne ko sëriñ teg ñoo may rek ñu wutu la macha allah ko defee moom mu toog rek defee ñun ñu ñëw ci turam ndax inna rasula bi xadril mursali yaxtakimi moom la sa maam Sidi Hadj Malick wax barakallahu lii daal moo waraloon déplacement bi ñu am ci mbégte loolu nag mbégte gi ñu ci am mooy toog ak Sidi Hadj Malick tey macha allah dafay doon lu rëy ci ñun ñu gis leen waaye taataan ci yéen waaye gis leen rek dafay doy sëkk macha allah moo tax ñu am mbégte googu ñun wax dëgg yàlla bëgg a yëkkati carte bi
mu mel ni sëriñ Abdou moo koy ci boppam teg ko sa loxo macha allah yi daal moo ne woon moo doon kàddu yi ndax sëñ Babacar moom bu waxee ba pare moom day mel ni tabaarakallahu macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di waxaat salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf si. macha allah waaw lay ndeysaan asalaamaaleykum ñang ñu ngi leen di ziar bu baax Sarr macha allah Sarr wallaay ne macha allah bismillah yaa booy incha allah Sarr moom xanaa ñu dalalaat sunuy gan rek waa kër Seydi Hadj Malick macha allah di waxaat sunu mbégte rek di waxaat sunu mbégte ci ñëw tey jii fii kër Seydi Hadj Malick macha allah ngir dox ay tànki Serigne Abdoul Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed Sy macha allah muy fédération daayira yi nga xamante ni ñoo tënku ci Serigne Sidi Ahmed Sy di def gàmm goo xamante ni gàmmu ndakaaru lañ ko tuddee gàmmu ndakaaru di ko defee fële ca Gueule Tapée Serigne Abdou ne woon moo bëgg a jël otoom wër ci ay mbokkam waaw moo bëggoon jël otoom wër ci mbokk yi ndax wax dëgg yàlla mbir boo koy def ñu xool gisuñu fa njaboot danañ laaj ana njaboot gi donte Seydi Hadj Malick amul rek njaboot gu sant si macha allah waaye day rafet day yell lool mu dugg ci kër njabootam gu nekk ñu sant si ñëpp macha allah waaye ma wax ko léegi ñu wàcceel ko déplacement bi ne ko dina mel ni yaa dem macha allah dana mel ni yaa dem ndax wax dëgg yàlla ñun dañuy am mbégte ci ñëw ci njaboot Seydi Hadj Malick si dañuy am mbégte lool macha allah lii moo taxoon ñu ne nañu jóg ak nu ñu mën a toll wax dëgg yàlla war nañu ëpp nii waaye nag ak nu ñu mën a toll rek yaakaar naa ni bu ñu jugee bu kenn ku nekk jugal Serigne Abdoul Aziz macha allah dana mel ni mbooloo jug ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñi mbooloo la ëmb macha allah kii moo yor fédération bu daayira HLM yi ñii ñoo nekk Castor man maa nekk waagu ñaay macha allah am na ñeneen ak ñeneen ña nekk Gueule Tapée ña nekk biir ville macha allah bokkul waaye tey jii daal ñun ñii ñoo jugal ñooñu ñëpp macha allah waaye jugal sëriñ bi tabaarakallahu ñi daal nañu jël carte bi teg ko ci loxo soxna Umu macha allah mu mel ni moom moo yëkkati lii teg ko ci loxoom macha allah jërëjëf bismillah jërëjëf ñaa ngi dolli santaat yàlla bu baax a baax julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad di leen ziyaara ndax dafa mel ne jataay bi Seydi Hadj Malick moo fekk Seydi Hadj Malick kon yal na yàlla barkeel ko ndaw lu nekk da ngay seetee daraja ki ko yónni waaye ki leen yónni macha allah ñun gannaaw bi yàlla yónni bu yee ñooy suñu yaakaar ndax ñun dama koy wax toujours ñun wala ñun ñi dëkk gaayee dëkkaar ak maam Faawa di wele yàlla dafa dogal ci ñun gëmuñu kenn gannaaw bu nu gëmee ni yàlla am na gëm Seydina Muhammad Seydi Hadj Malick moom nu gëm duñ ko weccee kenn loolu la yàlla dogal man mi trondoom la kon si ngeen fekk see deretam fekk sëtam ñaari yoon sax moo tax ma ne Seydi Hadj Malick ñëw na këram kon tànk yi tax ngeen jóg ngir soxna Umu yenn yàlla barkeel ka li ngeen di sumb ak di ko mébét yenn yàlla may na ci fekki ak tal
ba mu dàq yi daan passé yëpp ci barke Yonent bi te mu ànd ak fekki ànd ak tal di leen wax nag soxna Umu mi ngeen fekk si ak yaayam ji ngeen fekk si fii man ma jóge waaru ñëw fii man daanaka fii mooy sama kër léegi sax daanaka li may yàgg fii sax dootuma yàgg sama kër kon xëy na moom ci melokaanam ak jukko ma tax sànq bu ñu bëgg añ rek maa ngi ndox tamit noo ngi waxtaan ma ne man ni ma bari ay mbokk fii ci Ndakaaru fu ne mën naa fa dal waaye wala fi du ñu wax ni loxo bu yàgg ci pax dafa gis jàmm man depuis 2005 laa commencé ñëw fi ren mooy 20 ans kon sant yàlla rek su ma fi gisoon xëy na neneen nu mu demee rek daal ko naa bu yàgg ndax moo xew ci jamono waaye dama ne wax naa sax ndax nekk sama dàll fii mooy ma mën a di rek wala yal na yéex kon moom jukko ji yaayam jukko woon ak ni yaayam meloon ci uuf njaboot du ma ni moo ko raw de waaye sol na dalu yaayam yooyu fii nun ñëpp ay morom lañu tàkku sax jël fi lay wàcc suuf dañuy waxtaan ba tëdd jot nu ñaanante ñoom ñu yëg ñu dem tëddi kon soxna mu dañuy ñaan yàlla mooy itam lii mu jaboote ndax jaboote na jaboot bu yaatu macha allah ndax boolul toll na fondation Mame Fawa Doore région yëpp bokk ci ba diaspora bi ñëpp bokk ci li mu boot bu yaatu na macha allah li ko yaayam bàyyeeloon daanaka mën naa ne yokk na ci lu ëpp loolu kon duñ tam da leen koy dénk ngeen ñaanal ko yàlla dolli ko ñaanal yàlla àggale yoonam bay mission bi yaayam teg ci loxoom mu dem moom itam ba jokk ay doomam kon kontaan nañu trop ñoo ngi leen di gërëmaat ci baatu soxna si ak tantaam ji mu toogal Adja Ndaxte di leen ñaanal yàlla ni ngeen ñëwee ak jàmm yàlla na ngeen ko delloo jàmm ci barke yéen kontaan nañu trop jërëjëf. kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew macha allah ñu jox nuyoo yi di ko jox Serigne Khalifa Mbaye ak Serigne Ousmane Keita ñu joxal ñu ko délégation bi yëpp macha allah waaye di yóbbante nuyoo si suñu nijaay suñu papa suñu soppe suñu xarit suñu lépp macha allah Serigne Abdou Aziz Sy bu suñu maam suñu Serigne Sidi Ahmed Sy di ñaan yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem di wax ni incha allah di soññu njaboot gi yëpp nag daayira yëpp macha allah waaye rawatina fondation Mame Fawa Doore ñu bàyyi xel incha allah le 14 février di suñu gàmmu bopp di suñu lépp nag macha allah di wax ni ñi ko woote ak ñi ko aye ñoom lépp kër gi lañ ñooñu macha allah mën nañ ni ñoom ñooy macha allah matière bi nga xamante ni mooy matière première bi kon nag dañuy wax ni ñëpp rek nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax di am mbégte ak kontante ci teew bi fii nga xamante ne mooy kër Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji macha allah nga xam ni si saalam bii la daan recevoir nit ñi macha allah di leen ñaanal te da daan wax ni kër gi ku sa aajo na mu ta faju doo fi ñëw kon nag ci barke loolu mu waxoon lépp loo leen ci mbébét ak lépp loo leen ci bëgg ci programme bi ñu bëgg ko ci yàlla nañ ko yàlla defal incha allah mu réussir lool incha allah te at bu ñëw rek dàq moroomam incha allah ñu ngi bég si ñëpp di leen ziyaara di nuyoo bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf macha allah. na nga ko jotal sama ziyaara ma ne ko incha allah dinaa ko jotal sa ziyaara wallaay loolu wallaay mu toog mu wax lu bari ci yow waaw wallaay ndeysaan yàlla ko fi yàlla bàyyi waaye tamit wax na sax bëgg nañu loolu ni ko Ousmane ko waxee ci teew fii ndax daan nañu am jotaay bokk suñu yaay soxna Asi moo ko jur Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moo ko jur Serigne Babacar Sy moo ko jur Umu Xayri Asi Serigne Moustapha Sy moo ko jur Serigne Cheikh Tidiane Sy mooy baayam Serigne Babacar Sy ko jur Seydil Hadji Malick Umu Xayri Asi mbooloo mi ngeen ñëw ci tuuru kilifa gi di sëñ Abdoul Aziz Sy bu sëñ Sidi Ahmed Sy bu Rutière defe naa waaw kooku dafay féete soxna Umu féete ko ci nijaay féete ko ci baay te ñaar ñëpp bu mu ci puus rek mu jàll ndax yàlla dogale noonu muy nit ku baax ku yiw keroog ba may yéeg ci étage am ba defe naa 3e ko ba 2e étage mu kawe lool xale yi di ma reetaan ma ne leen barke maamam dinaa yéeg jiitle ak soxna Umu di yéeg ba àgg dañoo gëstu gis ma ne maam ma ne ko ci barke maamam laa ko ñaan kon nag macha allah
bis bii mu dëtmal yónni leen ne leen dem leen ci sama jarbaat sama doom ngeen yëgalal ma ko joxal ma ko lettre bi mënoon naa bañ a ñëw ndekkoon soxna Umu na mu war a mobiliser dina ko mobiliser ak ku mu war a àndal ak man mii nga xam ne kaan laa yore sax ak daayira ak ku mu war a àndal dina ànd ak moom ñëw taxaw ni jaayam baayam muy ku sopp soxna Umu ku baax ku yiw koo xam ne ni macha allah sëñ Abdou kenn xamul doo koy wax yal na ko yàlla fay bisam bii mu dëtmal bu mës a jàll rek yal na ko bii di ñëw dàq yal na ko yàlla def ku baax la ne ko soxna Umu kontaan na xolam sedd na ay waajuram mi fi fekk xolam sunu xol sedd na kontaan nañu yàlla nañu yàlla may ba ñu yegg ca bis baak jàmm incha allah bu boobaa mu xam lu jarbaatam bii doomam ji lu mu doon ci moom bu soobee yàlla jërë ngeen jëf yal na yàlla defal ñu jàmm jërë ngeen jëf. soxna Asi moo ko jur Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moo ko jur Serigne Babacar Si moo ko jur Umu Xayri Asi Serigne Moustapha Si moo ko jur Serigne Cheikh Tidiane Si mooy baayam Serigne Babacar Si ko jur Seydil Hadji Malick Umu Xayri Asi soxna Asi moo ko jur Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moo ko jur Serigne Babacar Si moo ko jur Umu Xayri Asi Serigne Moustapha Si moo ko inni ara min rijalillahi fil baladi kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad شيخا كريما عظيم الفضل فاستلمي أستاذ واسمه أحمد المحبوب سيدنا كان مو في gëna sopp baay Serigne Abdoul Aziz mu Serigne Sidi Ahmad si laqbuhu